kawe gi yitteem moo tax mu xeemeem darajay waa ahlu badri ñu tedd ñi nga xam ñoo àndoon yonent sallallahu alayhi wasallam loolu nit mësu koo bëgg jàpp nañ ne sax mënta ne waaye jàpp na ne moom yàlla miy maye mi ngi fi ba tey te lu ne mën na koo maye looloo tax natt yi gën a metti tartar yi gën a metti mu jànkonteeg moom waaye yëpp mu yenn ko supporté ko ngir am loolu mu bëgg rek moo tax am na fu mu wax moom Sëñ Tuubaa ne wal tarfa'u himamakum li nayli ma naalal kiraamu min ridaa'i zis sama seeni yitte na ngeen ko yëkkati ngir am li gaa yu tedd yi amoon ci ngërëmul yàlla waaye am murit moom bu tuutee yitte bu tuutee ambition dañ ko laaj fan nga ko jële waaye du Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa Sénégal gi la dëkk Bawol gi dëkk bii ñu dëkk la bàyyi ko waaye foo tuddee yonent sallallahu alayhi wasallam tudd ko foo tudde sahaaba yi tudd ko foo ko tudde sa xel dem ci yonent sallallahu alayhi wasallam Sëñ Tuubaa dong lañ xam ci àdduna bi ba àdduna bi daj nit ku ñuul ku yàlla jox tariixa ak tariixa nim jafe Cheikh Abdou Khadir Jilaani nga ci dégg Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Abul Hasan Achazili waaye nit ku ñuul ku am lu toll ne tariixa Sëñ Tuubaa lañ ko mës a dégg te tariixa nag ku xam tasawuf xam ne du lu tuut loolu yitte ju kaw moo ko may xam ne yàlla ma daa joxe rek a fi ne moo tax mu ne himmatakar fa lilladi laa yanfadu maa indahu yëtika minhu safadu sa yitte yëkkati ko jëme ko ci yàlla mi nga xam ne la nekk fa moom du jeex boo ko defee ay may rek lay dikkal waaye nag lay gunge yitte mooy ak dogu maqaama sàngam bëgg nga ko am nangam bëgg nga faa àgg waaye nag da ngay dogu jëm ca baneen biñ mën a jànge ci tukki bi ci aw doxalinam mooy al istiqaama muy lu jafe jub mën naa ne waaye sax ci njub loolu nag fa la ak karaama mën a yem ku muy noonu Sëñ Abdou Khadir daana ko tudd baat bi lu bari bu ko ñoroon la te wax dëgg yàlla nekkoon na ci moom loolu moom mooy karaamu Sëñ Tuubaa bi gën a mag mooy liñ naan kamaalul istiqaama xam nga sax ci njub am na waaye fam mate matuwaay ba moom loolu bokk na ci karaamaam yi nga xam ne kenn mënu ko li muy matuk sax ci njub moo tax Sëñ Tuubaa mi ngi koy juñ naan karaamatul wali an la yansiya fi zahirin wa batinin in onsiya karaam ak waliyu gi gën a mag mooy nga bañ a mooy yàlla ci zahir ak ci baatin sax ci njub moom dundam gépp sax ci njub la sax ci njub digganteem ak boroomam sax ci njub digganteem ak alxuraan sax ci njub digganteem ak yonent sallallahu alayhi wasallam sax ci njub digganteem ak mbindeefi yàlla yi ba ci ay noonam sax ci njubam googu nag moo ko musal ci ay noon yi moo ko musal ci mooy yàlla ci la lim bëgg lépp ci la ko amee sax ci njub googu ci la boole diggante shariha ak xaqiiqa lislaam du ko jam ci zahir waaye suñ boroom du ko jam ci baatin zahir si ak baatin bi day dëppoo comme nam koy ñaane ci nuuru daareeni dafa boole woon diggante wakkiirlu ci yàlla ak diggante fàggu boo fàggoo jëfandikoo sabab bi ba pare nga xam ne nag yàlla mooy sottal bul jàpp ne ku fàggu rek am ku fàggu def nga la nga war a def waaye lay sottal mooy yàlla loolu da ko boole woon te loolu mënoo ko da boole woon sariya ak haqiiqa